asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a dolli ay leeral rek ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu mujj waxtaan ak yéen mu jëm ci Kaliphone ak ndawam soosu. ni nga xamee ne noonu la doomu aadama ay noppam di naqaree wala ay bëtam di ko naqaree noonu it nag léeg-léeg lay am jafe-jafe ci xelam. nopp naqaree dégg, bët naqaree gis, waaye léeg-léeg xel mi dafay naqaree dégg. mu mel na kon divergence d'opinion maanaam wuute xalaat mënta ñàkk ci àddina, waaye léeg-léeg dafa am loo xam ne lii daf lay jege lool ba jaadu woon na war nga mën ko làmb rek nga daj ko. ñun fi ñu doon développé jëm mooy est-ce que au nom de la liberté ci doomu aadama am sañ-sañu def wala jëfu wax wala xalaat lu ko neex, est-ce que foofu wala ci évolution doxuk àddina war nañoo nangu ñuy bafoué ñuy jalgati ndono gu rafet goo xam ni gii moom la ñu xam ñun wala boog loo xam ne l'islam moom la ñu jàngal. parce que nag bu ñu xasee ba jël suñu ndono yi maam jom fulla fayda kersa yar teggin sànni ko, lu fi des lan moo fi des? bu fekkee dem nañu aussi ba amatuñu l'islam ngëm comportement yi rafet yi l'islam jàngale, lu fi des? waa est-ce que dañuy nangu nag jël nag ay nit def leen référence te loolu lépp dundaluñ ko? su boobaa nag ñun kon nekkatuñu ci cadre bi nga xam ne bii mooy cadre nité. déedéet, dafa am loo xam ne lii moo war a doon règle, la ca des doon exception. sinon te ñoo bàyyi suñu doom yu jigéen yi, suñu rakk yu jigéen yi, suñu jarbaat yi, ñëpp ñi nga xam ne ay jigéen lañu te nekk ci suñu responsabilité te majeure guñu, teeñ leen a bàyyi kon ñoom ñuy génn ci mbedd mi def na xale bii nga xam ne bii moom la ñu wax ne dañ ko def tentative de viol. kan ci yéen moo bëggoon doomam wala jarbaatam wala rakkam wala kenn ku ne ci responsabilité am di nekk ci mbedd mi ba 22 heures? kon foofu ngeen war a xool wax ji. kon nañ leen bàyyi rek tëggal leen boyangaan ñu nekk ci seen bopp di affronter risques yi nga xam ni moo nekk ci biti, muy loolu nga xam ni moom la ñu wax ne moo dal kooku. waxuñu ne def nañ ko wala defuñu ko, foofu duñ ci dugg. dañu ne bu ñu jëlee éléments yi nga xam ne moom la ñu am ñun, mais keneen mën na gis leneen, waaye ñun éléments yi ñu am ñun gisuñu ci lu ñu mën a sukkandiku ba di dëgëral moom position. moom au contraire dafa yërëmtalu xale bi, ndax li coow li di bari déggu leen fenn ñu tudd baayam. déedéet, yaayam ngeen dégg. kon ana papaam? waroon na taxaw su fekkee ne lii kat problème la ci famille, waroon nañu ne papaam lii la ci wax, wala nijaayam. xale bi amul cëslaay, kon ku jara yërëm la. mbokk yi, ñun suñuy wax dañu bëgg wax ji am impact bi mooy lan? wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. bu ngeen di dimbalante la ci ragal yàlla, dimbalante ci ngëm. loolu mooy tax ki nga xam ni kii yaa ngi koy dimbali loola amal koy njëriñ. ñun duñu def mukk apologie du viol, déedéet. na fekk jigéen mu sàkku ko, kooku duñu ko saxal mukk ndax na xanaa bu fekkee ne nag da nga yori doom, yori jarbaat, yori njaboot, xanaa ku ñu wax ne looloo ko dal diñ ko yërëm. mu des nag léegi vérifier lan mooy dëgg mbir ma, parce que nag mbir mi nag dafa dangereux léegi. ñaata yoon ngeen fi dégg ay cas de viol yoo ci at mii rek laa wax, ci at mi wala ñaari at yi weesu. gune gu jigéen sol dàllam fekk gune gu góor wala ànd ak moom, ñu nekk ci seen bopp ba mu neex leen, ñu wëlbatiku ñu dégg ñu ni viol am na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni woon ci ñun. njabootam la yàlla doon waxal naan inni taqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun.
bu fekkee ne da ngeen ragal yàlla na ngeen di moytu du neexali seen wax ci góor. am na façon yi wax sax yoo xam ne tere nañ la nga wax góor ak dëkk moom foofu mu naan la def naa ne lii nga naan ko maa la raw ak nangam yooyu dañ ko tere jigéen ju ragal yàlla. waxuma laak nag nga ànd ak moom di cacambal ba guddi gi di waaj a jeex ngeen wëlbatiku ne viol am na waaye wax dëgg yàlla yooyu nag dafa xaw a yomb tuuti nag. nit booy ànd da ngay ànd ak koo xam ne kii day mel nii li yonent bi waxoon man zakkarakum billahi ru'yatuhu wa zaadakum fi ilmikum mantiquhu wa zakkarakum bil axirati amaluhu. koo xam ne kii boo ànd ak moom nee na gis ko rek daf lay fàttali yàlla. nee na daf lay dolli xam-xam ay saa yu waxee kàddoom génn am lum la jëriñ ci xam-xam. nee na waxamit da lay fàttali jëfam da lay fàttali maanaam bés pénc ma. sinon bu loolu amul ban association lay doon association de malfaiteurs de bandits ay nit ñoo xam ne ñii nag bu ñu àggee ci cëppaandaw la généralement dóorantey kurpeñ xasante waxante lu ñaaw loolu moo ëpp ci li ngeen di seen ci réseaux sociaux yi parce que nekkul woon ànd boo xam ne bii cosaan la mooy yàlla, cosaan la mooy ngor, cosaan la mooy jom, cosaan la mooy mbokk gu wér. mais ay intérêt avantage ak i caay-caay nii lay mujjee. li nga xam ne moo bëgg a yéeme ci mbir mi mooy nan ngeen mën a waxee ni waa ji dafa bon ba pare ku jigéen ki moom dafa baax. waa ji moom xam nañ jikkoom, xam ngeen ko, lépp gis ngeen ko ci suñu kanam la xewee, amul it kilifa, loolu kenn ku nekk umpul kenn. waaw moom xale bu jigéen bi demoon fekki ko nag moom nu mu mel. xale bu jigéen bu génnee ci domaine am dafay fragiliser soo nekk sa wetu ndey, nekkoo sa wetu baay, nekkoo ci sa weti mbokk, yow loo amoon ci protection deñ na. te cas de viol yi ngeen fii dégg yi ci ëpp généralement man de déggaguma ci benn boo xam ne bii ku góor ki moo fekk si ku jigéen ci seen biir kër violé ko. yu ci ëpp gune gu jigéen gi moo sol dàllam fekki ko ci seen kër wala këram wala ci appartement am wala ca hôtel ba wala ca waaw. bu ko defee mbokk yi nañ bàyyi justice mu def liggéeyam. moom wax bu yàqu la ci Sénégal gii. sénégalais yi néew na ci sénégalais boo yëkkati te mësta am bés yoon àtteel ko te amu ca lu muy ñaggi-ñaggi xolam. ñaata yoon. xanaa kon kay léegi tey ngeen mën a wax na justice, ban justice ngeen di wax. il y a peut-être des hommes très intègres ci yoon. am na fi ay juge, ay nit yoon yoo xam ne yu maandu yu gore. waaye man sama wàllu bopp du ma denc di ko wax, je ne vois qu'un grand désert en matière de justice. ci wàllu yoon gisuma lu dul ndand foy. la loi c'est les textes, la justice c'est les hommes. loi bi moom mi ngi fii ñu bind ko, xam kenn ku ci ne loo def lu la ci war a daan. waaye est-ce que njub gaa ngi fi? est-ce que nit ñiy def loolu di ko appliquer ci yoon mi ngi fi? su ngeen gisee citoyens yi ñemewuñu dem yoon, lee ko waral. ku ci taxaw kanam policier da ngay tiit, ku taxaw ci gendarmerie da ngay tiit, ku séq ak yoon da ngay tiit, parce que dañ lay ñàkkal fayda bala ñoo àgg sax ci di la àtte. dañuy jël say xàq, dañ koy jël. police boo fa demee loo kàllafe ñu gëdd la, ay say moroomi doom ak say sët. loolu tax nit ñi ñemeetuñu yoon, joxuñu ko. bu fekkee ne amuloo mbokk, amuloo alal, amuloo bras long, amuloo lijjanti, soo demee foofa balaa dara xew ñu jalgati say xàq. looloo tax nit ñi wóolootuñu yoon, te man ci kenn ci ñi ko wóoluwul laa bokk. bu ko defee bokk yi ñu ñëw ci tomb bi mu nga xam ni moom ñëpp dégg nañ ko, mooy oto yi nga xam ni mais ñooy député yi dem dañ leen di may oto yi. pour lan? fan lañ ko teg? li ci loi bi wax mooy la vente des véhicules réformés doit se faire par adjudication avec publicité et concurrence, soit aux enchères verbales, soit par voie de soumission cachetée. Toutefois, cette vente peut être consentie à l'amiable à titre exceptionnel. La priorité est alors accordée à l'utilisateur ou au chauffeur particulier su dee ci cas véhicule particulier. kon li ñu wax mooy su fekkee ne oto bi dem nañu ba ki ko doon jëfandikootu ko, am na fu muy àgg, nee na dañu koy def njaayum tegoo, mooy vente aux enchères. waaw maanaam par adjudication, nee na dañuy def
publicité maanaam boo xam ne bii dañu koy jox nit wala boog ñu def ay enveloppe nit ñi proposé enveloppe bu nekk kenn ku ci ne bind sa enveloppe ne man fay naa 500 000 kii ne fay naa ci kat 2 millions kii ne fay na ci 800 000 nee na boobu mën nañ ko def tamit ci enchère verbale mooy lan kii ne joxe naa lii kii ne ko man de jaral na ma lii kii yooyu ñaari proposition lañ ci wax te nee nañu su boobaa mën nañu seet ki nga xam ni moom moo yoroo woon oto ba nee na ñoom ñu jox ko priorité ci loolu mooy cas boobu loolu lañ ci wax la priorité est accordée à l'utilisateur ou au chauffeur particulier ki nga xam ni moom moo ko moomoon di député bi wala chauffeur ba nga xam ni moo ko doon dawal la mais foofu la war a jaar su fa jaarul mooy jalgati nañu yoon loolu nag moo may yóbbu nag ci président de la république nee na def nañu benn lancement démb nee ñu concertation sur la vie chère loolu nag ma ciy wax ak président di ci wax ak député sortant yi di ci wax ak peuple sénégalais ak député yi nekk ci biir ba ñuy wax foofu démb man seetaan gis naa titre yi man xooluma ko parce que man sama tension bii du ma ko bàyyeeg ay nit ñu koy foowee di ma ko yéegeel di ma ko wàcceel ndaxu naqar ak njàqare ay fo ak i caaxaan laa gis démb gisuma leneen dégg naa fa ñuy wax naan produisons et mangeons ce que nous consommons produisons ce que nous consommons et mangeons ce que nous produisons loolu mooy lan consommer local su fekkee ne consommer local la ñuy wax waaye du lekk geeg naan gi li rey suñu koom-koom du lekk geeg naan gi bala ngaa wax lekk ak naan da ngay seet lan ngay def ñu commencé ci métier yi nga xam ni dañ leen a rey diiru at yu mujj yi menuisier yi dee nañu te pourtant li leen rey mooy importation ay pacotille ay bagages yu bon armoire yi ngay seen ñu ne mën nga ci biir boo ko monté benn yoon saa yoo ko dévissé àddina tukki na ñàkk nga ko te dàqu ñoo liggéey fii xale yaa ngi fii liggéey yéen a ngi koy gis ci TikTok beeg feneen bu ñuy def appel d'offre mais war nañu mën a woo ñooñu ñu defar meuble kii yi administration yi foofu kañ fa la ñu waroon a commencer consommer local ngaay gii bërki démb won naa leen fi ay dàll bu ngeen demee ngaay waxuma la ngaay centre artisanal boo ci dem da nga fa fekk nit ñi di fa liggéey boo xam daf lay yéem da nga naan lii est-ce que produit local la ñu dikk tailleur yi fëgg jaay bi rey na leen usine textile yi fi nekkoon it yëpp tëj nañu kon kuy wax consommer local te loolu réglé woo ko ngay yëpp nit ñi consommer local du gerte gaa ngi nii amul prix amul benn prix parce que bu njëkk bi mais baykat yi ñoo fi doon buur ci at yu yàgg yee nga xam ne 30 ans 40 ans 50 ans ci ginnaaw baykat yee fi doon buur parce que lañ daan dundee dafa amoon njëriñ dañ daan bay mi booba gerte am na dugub am na ñebbe am na gajang am na bisaab baa ngi nii yi ñu soxla yépp daanaka buñ ca dencee la ñuy jaay am ca xaalis dañ ciy mën a dund mais production boo xam ne bii de plus en plus ñuy dem nit ñi yokku population Sénégal yokku mais production boo xam ne bii matériel archaïque lañ yor ba tey matériel boo xam ne bii mbaam ngay takk ci sareet ba tey di ñoon bi 60 ans après les indépendances tracteurs yi buñ ko indee li ci xew ku ne xam na ko ak intrant agricole yi waxuma ko nag si c'est loo ko waxoon te defe naa ne ca biir la ne xam na la ca xew parce que moom sax da daan def loolu di bay kon intrant yi engrais beeg semence beeg machine yeeg lépp ci loxo yañ koy teg du loxo yam waru tegu loolu ku nekk xam na ko bu ngeen demee ci Jolof fii surtout jamonoy nawet da ngay seen nit ñi di produire meew te amuñu fu ñu ko mën a def soow ma dañ koy mujj di ko tuuri ci dex yi fruits yii ci Casamance ak feneen gis ngeen ko mango ji day nëb di yàqu li ci ëpp day yàqu boo demee ci pàkk bii rek pàkk Louga bii rek ñu fay jaay noonu lañu da nga ciy gis jigéen ñu bari xam ne sax dañuy perte mango guyaab ak xaal ak leneen pertement parce que kenn indi lu leen condition yuñ ko mën di ko conservation bu baax dëkk bu ne Louga gi waroon na mën a am foo xam ne bu jigéen ñi jaayee ba ngoon ci syndicat ba ñu yóbbu ko fa denc ko fa conserver ko boobu mu mën a defaat au lieu muy def une semaine mu mën a def fukki fan nga xam ne njaay ma dana gën a am njëriñ ci ñoom soble bi waxaalewu ma ko moom fii ci Potou ku fa dem da ngay gis ay jali
nu mu tuddati am na ñoo xam ne seen liggéey moo doon xëy dem tànni soble bu nëb moo doon seen liggéey bu ngoonee ñu fay leen ñu indaale seen kër loolu xool leen loolu. ñu ñëw ci napp gi ay xale yoo xam ne yi du ma sax ay xale ak ay famille yoo xam ne ci mbay napp lañ daan dundee ñu xëy suba jaay ndoxum Sénégal dex gi géej gi ñu jaay ko bi ñu jaayee géej gi lu ñuy def ay bateau ñooy ñëw taxaw ak seeni machine yoo xam ni bu ko taalee rek bu ko manqué lu mat ay kilomètres lu fa doon jën dañuy ñëw dugg ci biir kan moo fi lekkati jën wax leen Sénégalais yi kan moo fi lekkati jën kenn. loolu moo indi coof moom patron yi sax lekkatuñu moo xam parce que dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew waxuma la ak baadoo la yaabooy daan jar ñett yi ñaar fukk fi ñu toll nii tembe benn yaabooy lu mu gàtt day dem 300 francs parce que jën amatul ci biir jël nañ ko yóbbu ko lan la dañoo jaay su ndox moomu wëlbatiku nag daal la ci yéeme mooy suñuy doom dem nag di nappi ci réew yi ñu wër Guinée Bissau Mauritanie ñu leen di fital di nangu seeni bateau la ñuy wax arraisonné ak leneen ak yeneen i risque mais loolu ak yeneen i risques yu ci aju seen bakkan yi di faatu ñuy braver ay tempêtes mais parce que tout simplement dañoo foowee suñuy ndox ay licence ngay dem di ko wuti ci beneen réew te yow nga am géej su ngeen génnoon ci quartier yi nag populaire guddi gi jiitu réew mi daan na ko def laata muy feefalu fu ne wër na fa dem na fa man dama am ay sët su ma xëyee suba dama leen daan jëndali fonde ñu koy naan ak sama dongo yi bërki bii ci guddi ma ne xaaral ma dem jënd fee fonde pour xale yi parce que kenn ki dafa amul buggul lu mu lekk lii nettali fa leen la rek bi ma dikkee ci kiy jaay fonde dama taf sama gémmiñ rang la ñu def rang fonde cere ña koy defar da ngay gis koo xam ni kii day genn wàllu saaku am ñoo xam ne saaku dugub la ñuy defar par jour loolu ci mandargay sous-développement la bokk bu bon parce que nit ñi amatuñu lu ñu lekk bu guddee dañuy toltolaani nga jënd ñaar fukk cere jënd mbuusum meew wuccax ko ca sotti ci ndox lekk ko dem tëri ñi ci tane ñoom dañu dem wuti sandwich ak ndambe nga xam ni kenn musta boole ndambe ci sa dund bu njëkk nit ñi dañ daan sax def loolu ñuy wax gobar jaas yi ku ko xamul demal nga laaj ko sa maam wala sa yaay mooy togg ci añ tibb ci reer loolu sax nit ñi mënatuñ ko léegi añ bi lu doy ba nga ciy denc di jëme reer boobu solution facilité la daan doon ñenn ñi aussi néew doole la daan doon ci ñoom waaye loolu sax mënatoo togg sax añ du doy sax ba nga ciy denc reer ñoom mbaam nag moom waxuñu ko moom bu njëkk da nga daan togg mu des léegi xale yi joganalu ca bu ngoonee mu xaw a forox nga dem sotti waaye loolu tuuti la daan doon li nga xam ne nag moo nekk ci dund gu cher gi ba mu la jaral ngay woo ay nit di ko wax li ci nekk yow yaa ko waxoon président de la république yow yaa ko waxoon vidéo bi nag soriwul mi ngi nii. kon loolu daf lay wan ne kon ci njëg yi ci gouvernement bi la ndax gouvernement bi mooy def ay taxes yokk taxes yi parce que li mu soxla ci doxalin li mu soxla ci ay tukki li mu soxla ci jëndi avion li mu soxla ci ubbi ay ambassade ci am ay ministère dafa diisaay boo xam ne pour mu mun ko def faaw mu teg lu diis ci njëg yi donc loolu la ñu njëkk a dindi wàññi ñu nguur gi doxee diisaay bi pour que alal ji mën a dem ci askan wi ci anam yu gën a kon loolu dafa mbokk yi gis ngeen vidéo bi kon coow li yëpp jaru ko woon woote fële nangam sur la vie chère xam nga yow yaa ko gën a xam nga vie chère bi fu mu jugee lii moom kenn du ko nettali kenn ñoo ko déggandoo gisandoo ko kon dajale ay nit ñu paas taal carburant taali ventilateur taali clim naani ndox lekk ñu jox leen ay per jëm ci déplacement boobu jaru ko woon loolu lépp yokk joote rek la xam nga fi metti xam nga li koy mettil xam nga la koy seddal kon foofu nga waroon a agir te bàyyi ñu may ñu jàmm ci coow li ko defee mbokk yi ñu ngi leen